ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre chaîne bi di Multi Actu TV tey nag dañu dellu si waat ci li nga xamante ne si mooy adjectif qualificatif yi ñu defoon ci vidéo bu am solo su fekkee seetaan go vidéo boobu lien vidéo bi mi ngi ci description bi. adjectif qualificatif yi nag dañ ciy tànn yenn lañ ciy tànn defal leen ci ay phrase yu am solo ndax ngeen mën a comprendre naka lañ koy dugalee ci ay phrase waaye laata ngay tàmbali vidéo bi da la ñaan nga abonné activer cloche bi te nga like partager ñu tàmbali. fatigué mooy sonn su dee jigéen moo sonn fatigué dañ ciy dolli je veux me reposer car je suis fatigué. Je veux me reposer car je suis fatigué. Dama bëgg a noppalu ndax dama sonn. Je suis fatigué de devoir toujours me lever tôt le matin. Je suis fatigué de devoir toujours me lever tôt le matin. Dama sonn ci di war a teel a yeewu fajar saa yu ne. Nous sommes tellement fatigués que nous ne pouvons pas finir le travail. Nous sommes tellement fatigués que nous ne pouvons pas finir le travail. Dañoo sonn ba mënuñoo pare liggéey bi. Fatou est fatigué d'écouter des mensonges. Seule la vérité l'intéresse. Fatou est fatigué d'écouter des mensonges. Seule la vérité l'intéresse. Fatou dafa sonn ci di déglu ay fen dëgg rekk moo ko ñor. Je suis fatigué de l'attendre. Je suis fatigué de l'attendre. Dama sonn ci di ko xaar. Talentueux mooy xarañ su fekkee góor la. Talentueuse mooy xarañ su fekkee jigéen la. C'est un artiste extrêmement talentueux. C'est un artiste extrêmement talentueux. Ab artiste la bu xarañ lool sax. Le musicien est si talentueux que tout le monde l'admire. Le musicien est si talentueux que tout le monde l'admire. Waykat bi dafa xarañ ba ñépp a ko sopp. L'équipe est pleine de joueurs talentueux. L'équipe est pleine de joueurs talentueux. Équipe bi dafa fees ak ay joueurs yu xarañ. Fatou est talentueuse car elle coud de jolis draps. Fatou est talentueuse car elle coud de jolis draps. Fatou dafa xarañ ndax day ñaw ay robe yu rafet. Ce lutteur appelé Modou Lo est talentueux. Ce lutteur appelé Modou Lo est talentueux. Mbër mi ñuy woowee Modou Lo dafa xarañ. Méchant mooy soxor su dee jigéen moo soxor méchant dañ ciy dolli Pourquoi es-tu méchant avec moi? Pourquoi es-tu méchant avec moi? Lu tax nga soxor ak man. Ne vous approchez pas du chien, il est méchant. Ne vous approchez pas du chien, il est méchant. Bu leen jege xaj bi dafa soxor. N'aie pas peur, il n'est pas méchant. N'aie pas peur, il n'est pas méchant. Bul tiit soxorul. Abdou est méchant, il ne te pardonnera pas. Abdou est méchant, il ne te pardonnera pas. Abdou dafa soxor du la baal. Joli moo ngi tekki rafet. Fatou est plus jolie que Sophie. Fatou est plus jolie que Sophie.
Fatou moo gën a rafet Sophie. Ce joli livre que tu lis a l'air intéressant. Ce joli livre que tu lis a l'air intéressant. téere bu rafet bi ngay jàng nuru na lu am solo. Fatou adore ces jolies boucles d'oreilles. Fatou adore ces jolies boucles d'oreilles. Fatou jaaro nopp yi dañ ko neex. Ne refais plus jamais cet acte méchant. Ne refais plus jamais cet acte méchant. Bul mësa defati jëf ju soxor ji. Tu as un joli prénom. Tu as un joli prénom. Sa tur bi dafa neex. Lait. Lait. mooy ñaaw. Fatou a un comportement vraiment laid. Fatou a un comportement vraiment laid. Fatou jikko ju ñaaw la yor. La couleur ne me plaît pas. Elle est laide. La couleur ne me plaît pas. Elle est laide. Couleur bi neexuma. dafa ñaaw. Essayons de rendre beau ce qui est laid. Essayons de rendre beau ce qui est laid. nañu jéema rafetal li ñaaw. J'ai vu une maison laide en me promenant dans le quartier. J'ai vu une maison laide en me promenant dans le quartier. gis naa kër gu ñaaw bi may doxantu ci quartier bi. Ta bague est plus laide que la mienne. Ta bague est plus laide que la mienne. Sa jaaro bi moo gën a ñaaw sama bos. Intelligent mooy yeewu wala muus. su dee jigéen moo yeewu nga dolli ci mu nekk intelligente. Elle est une femme très intelligente. Elle est une femme très intelligente. soxna su yeewu la. Je n'ai jamais vu une personne aussi intelligente que lui. Je n'ai jamais vu une personne aussi intelligente que lui. masuma gis nit ku yeewoo ni moom. Je gère les choses de manière intelligente. Je gère les choses de manière intelligente. ci anam bu yeewu lay lijjantee mbir yi. Abdou est intelligent. Il peut résoudre ce problème rapidement. Abdou est intelligent. Il peut résoudre ce problème rapidement. Abdou dafa muus. mën naa lijjanti jafe-jafe bi ci lu gaaw. Elle devient plus intelligente chaque jour. Elle devient plus intelligente chaque jour. day gën a yeewu bés bu set. vidéo bi fi lañ koy yemale. su fekkante na si neex na leen te leen ñaan ngeen abonné activé cloche bi te ngeen like vidéo bu baax ngeen partage ko pour ñeneen ñi man see jot. ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo. jaa ngeen jëf.